على الثواب سمدا بجاه خير الخلق نعم الجيدا. Mauritanie ak Sénégal ñaari réew yu jaxasoo lañu ci wàllu diine. ci yoonu murit Mauritanie réew mu am solo la. Serigne Touba ci njëlbeen mësoon na fi ñëw nekkoon fii ci Boutilimit ci kër gi. Serigne Touba yoon wi mu njëkk a ñëwee Mauritanie muy lu yàgg ci ak njëlbeenam Boutilimit gi mënees na ne daanaka mooy étape bi nga xam ne moo ci ëppoon solo mënees na ne moo fii rek fi la nekkoon. yoon woowu nag yàgg na tuuti ndax jiitu na muy dem ci géej gi mënees na ne ci ay quelque at am na ñu sax jiitu na ko juróomi at nga xam ne daal xam naa du sori ay 1890 wala yu mel noonu ndax jiitu na muy dem ci géej gi. loolu li koy firndeel it benn leetar bu ñu gis boo xam ne fii la ko bindee woon booba nag Serigne Touba li ko taxoon a jóg mooy rek ñi nga xam ne moom la nit di nii daan def da doon doog a jóg doon wër ko àggale ci yàlla taxoon na mu wër fu bare bare tàmbalee ko ci Sénégal googu ñëwee su mujj ko ci Mauritanie li waral mu ñëw Mauritanie leer na lool xam ngeen ne wirdu mu doon jëfandikoo mi wirdu xaadiriya fii la ko jëlee woon muy waa kër Cheikh Sidiya ñoo ko joxoon muy Cheikh Sidiya Baba mi nekkoon fii ay waajuram it wirdu woowu la ñu doon jëfandikoo ni ki noonu ba tey ay nijaayam te it seen silsila fii la jaare woon muy kër Cheikh Sidiya gi looloo waraloon mu ñëw fi bi mu fi ñëwee nag ci kër gi la nekkoon kër gi ni ñu ko nettale woon bi ñu fi njëkkee ñëw mooy dañ ne bibliothèque gu Cheikh Sidiya la woon fi la dencoon téereem bi mu fi jógee doom di ñaan wax Haaroon moo fi dëkkoon ba ni mu génnee àdduna kër gi fi lañ dalaloon sëriñ bi mu fi ñëwee am na fi diir am na ñu ne juróom benn weer am na ñu ne juróom ñaar diir bu métti nag ndax boobu mi ngi ci ak njëlbeen nee nañ woor la daan def bis bu set ak nekk ci xalwatu diggante boobu la nekk ak di bindante lettre ak Cheikh Sidiya lu bare bari. bu ñuy wax yoonu murit ba tudd gànnaar xel yépp dem ci gox yu mel ni Sarsara nekk ci diggante Nouakchott ak Boutilimit bokk na ci barab yi gën a siiw si Sëñ Touba nekkoon bi mu ñëwee gànnaar ginnaaw ba mu jógee Gabon nekk ay weer yu néew Sénégal tubaab bi dañ indiwaat Sëñ Touba fii ci gànnaar. dafa am ñaari saw am na saw bu saaxir am saw bu baatin saw bu saaxir si mooy tubaab yi dañoo jële Serigne Touba Gabon mu am fa juróom-ñetti at yu manqué tuuti ñu andi ko Sénégal bi muy ñëw itam fekk na Serigne Touba xam gu ma xam ne ñaanoon na suñu borom Touba mu doon dëkk boo xam ne aw ay du mën a jóge fenn di ko fekk moo tax Serigne Touba digal ak Cheikh Ibrahima Fati mi nga xam ne moom la dénkoon yoonu murit mu doon jëwriñ ji digal ko ne ko mu sanc kër tudde ko Daarul Mannaan fa la Serigne Touba ne bi mu ñibbisee ginnaaw ba mu jugee kër Serigne Gaawaan bi mu jaaree ay sanoos rek fi mu jaar fépp ba agsi Daaru Salaam ñëw Daarul Mannaan sanc ko ne fa ba weeru gàmmu bañ gàmmu ba am ñaari fan ñett daal ci la fa Serigne bi bàyyi ko dem Mauritanie fekk na boobu itam tubaab yi gis nañ ne Serigne bi dañ ko bëggoon a delloo Madagascar wala ñu yóbbu ko Gabon wala ñu yóbbu ko Mauritanie ñett yooyu lañ doon xalaat ba xam buñ ko ci wax def am na ci sax lu gàtt loo xam ne danaa ko tënk xam naa waxtu yu xat na ndax fekk na boo jaar nañ ko ci Cheikh Sidiya xupp ko lool te fekk Cheikh Sidiya dafa doon ko am ak cofeel ci sëriñ bi mu wax ko ne ko na nga wax ak moom ndax bu fekkee nangu nañ yóbbu ko Mauritanie waaye bu fekkee nanguwul lool nag dañ ko delloo Madagascar sëriñ bi nag xamal leen ne leen buñ ma mënee bàyyi Sénégal de mooy li ma gënal waaye bu dul loolu nag yóbbu ma Madagascar ak Mauritanie ñooyam ci moom ginnaaw bi lañ jël décision yóbbu ko Mauritanie fekk na suñ borom nag xamaloon na ko ne Mauritanie faaw nga dem fa ndax tamaaniye xijajin ji nga xam ne danga ko waroon nekk Gabon ñi nga xam ne bëggoon nañ sëriñ bi ak ñi ko yërëmoon ma gis nañ ci cité sax ñaar ku mel ne Serigne Gaawaan ak Cheikh Ibrahima Fall ñooñu bokk nañ ci ñi fexoon ba tubaab yi delloosi ko ak benn tubaab bu ñu def ponti mi ngay dégg tey ndax boo fekk ne ay élection dafa amoon mu diggoon taalibe yi neen bu ngeen fexee ba jàppale ma ba ma gañe dinaa fexe benn seen sëriñ bi ñu bisiwaat ñeenti weer yi nga xam ne nag moo fa dese woon sëriñ bi moo tax suñ borom juróomi at yi juróomi weer yi sëriñ bi suñ borom soppil ko mu nekk at mu nekk weer wu nekk am at. man zanna sirri ghibba ama aksasin misla masiri rasa ama jaysasin sabata kawnuhu zaulan umra bal huwa tatyibul ula lil umra képp ku bëgg a comparer sama tukki bi ma defan gànnaar ak bi nga xam ne moom laa def ci réewi Gabon
jàpp ne benn lañ umpale nga lu baree bari te it kuy làmbutu nga ndax bee ab liggéey la woon bu ànd ak coono bii nag teraanga ju rëy la juma sunu borom subhanahu doon terale ak añ bu ma doon jox ci biir liggéey boobu ma doon liggéey dégg nga daal di waxaat ne lam yakku sayru ak sasin siwa jaza man liya xaada baadu waadan an jaza muy li ma waxal léegi daane tukki bi mujj bii di gànnaar doorul lu may lu ma sunu borom subhanahu digal war maa yóbbu gànnaar nag ci biir ñooñu nga xam ne ñoo nekkan sunuy kilifa démb ak barki démb yëkkati teraanga jooju teg ko sama loxo. Mauritanie bu ñu ne jege na ci jamono yooyu itam taxul mu jege ndax yoon wala fay yóbbu nekkul yoon wu neex te itam boobu réew mi wóorul foo génn mën nga dajeek ay sambabo yoo xam mën nañ la attaqué ñu yóbbu ko foo xam ne tam amu fa ay mbokk ndax moom nit ku ñuul la di sénégalais di bawal ñu yóbbu ko ci biir ay naar kon mel na ni Gabon ga mu demoon ak dem Mauritanie daanaka benn la waaye li tax ñu tànn Mauritanie yóbbu ko fa moo gën a doyati waar ndax xam nañu ne nit ñi dañu ko sopp nit ñi dañu ko wóolu nit ñi dañu ko yaakaar ngir lan ngir xam-xamam ngir lan ngir jikkoom ju rafet ngir lan ngir li mu boole ñëpp uuf amul xejj ak seen ñu tubaab yi nag xalaat ne nit ñi ko topp xaj na li ñu gisul ay naar moo tax ñu topp ko waaye bu ñu gisee ay naar yoo xam ne bu dee xam-xam lay jaay ñooñu xam-xam ci ñoom la mën a yem suñ ko yóbboo ci seen biir kon su yàggee nit ñi wan ko ginnaaw topp naar yi bu fekkee tam da leen di jaay juddu bu rafet tam boo demee ci naar yi ay ashraf ñoo fa nekk ay sëti yonent bi ñoo fa nekk kon suñu ko yóbboo ci biir ñoo xam ne ñu nekk ay sëti yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk tam ay borom xam-xam kon du fa mën a jaay judd du fa mën a jaay xam-xam su ko defee day gën di suulu su yàggee kenn dutu ko faale. Cheikh Sidiya Baba kilifa xadar la woon bu mag daan bi nañ teg tubaab yi naan leen li ñuy wax ci sëñ Touba dara amu ci bi nasaraan yi indee sëñ Touba ci gànnaar ci wetu Cheikh Sidiya la nekkoon. Cheikh Sidiya Baba daroon koo xam ne kilifa diine la wante dafa amoon déggoo ak tubaab yi moo leen wax ne leen Cheikh Ahmad Bamba mi ngeen di gis li ngeen foog ci moom amul bu leen tiit ci moom dara nitu jàmm la ñu ne ko ndax suñu ko andee Mauritanie da nga ko mën a téye mu ne waaw mën naa ko téye. Mauritanie ba ñu fa yóbbu sëriñ bi naar yi gëmewuñ ko ñoom ba mu agsee rek la ko Cheikh Sidiya Baba daal di teeroo ay bayit al cheikhu ahmadu niamatun awlaha hadihi al xalaiqa kullaha mawlaha. alhamdulilah rabbil alamin de Mauritanie itam Cheikh Sidiya moom xam na mooy kan bee tax na dëgg la xëy na mel ne da nga ko dénkoon waaye moom xam na ki nekk xam na ki ñu ko dénkaan la dafa mujj du ko seeral tagg yu rëy bokk na ci xasida gi ñu ko tagg am na ci way woo xam ne daanaka mat na dañ na lépp wa ma aybuhu illa ibadatu rabbi wa naful wala fi subhi wa masa'i loolu doy na lépp. Cheikh Sidiya bi mu ñëw moo yebaloon ñaar ñoo xam ne ñoo ko gàttandu si kenn ki nag moom la nit ñi gën ëpp lu ñu tudd muy Cheikhna Ibnul Ul Dadda waaye desoon na kay nit ku ñuy wax Mouhamad Sidiya ñoom ñaari fas lañ yoroon wala boog ñaari gileem benn bi lañ waroon benn bi ñu joxoon ko sëñ bi ñaar ñu doon jëli sëñ bi biñ jéggee ñu ànd ak moom di ñëw bi muy ñëw fu mu romb fu leer rafet mu ne taxaw leen buñ taxawee muy leen haazal makaan xoq an yu'badallahu fii place bi kat yeeyoo nañu jaamu fi yàlla wàcc julli ñaar rakk jógaat xam nga bee ñu Mauritanie bi di mu rafete gis ngeen ko bii ñu fu ñu romb mu defaat noonu naa nag bi ñu xamee ne lii kat jëmut kër bu fi yàggee ci yoon la ñuy fanaan nee na ñu mujj ko jaar la ci yoonu naqari ba tax gisatul loolu bi nga xamante ni ñëw na it comme noonu rek ñu ngi fekkoon Cheikh Sidiya ci beneen dëkk boo xam ne ak si wut fii bu nekk ak moom ab diir ak benn yi àndaloon nekk ak moom ab diir waaye rek comme niñ wutee aada ñoom naa dañ daan tuxoo maanaam fu mu toogee ba teg ay xaymaam ak ñi mu àndal rek mu ne ko acciñ tuxu fa ne mu mujj ko nag loolu xaw a diis ci moom ci loolu bokkoon na ci li leen tàggale woon boobu ci njëlbeen nga xam ne kon def ma ne tukki ñaaral bi ñoom ni ñu ma ko nettalee maandu ci ñoom teel nañ cee tàggoo donte daanañ déggante nag bu baax a baax ci leetar yi ak ci bindante yi. nam fa nekk woon itam moo di rek moom li mu nekkee benn xayma lañ koy jox benn xayma bi ci lay nekk moo ki bagaasam ay téeréem di dëkk ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam
ak jaamu yàlla daa mujj sëriñ bi ci jëm boppam wax ko ne ko daal léegi man ki may digal may dema ko jóg digalatuma ko fi mu toll dematuma dégg nga du ma jaamab naaj du ma jaamab ker du jaam noor du ma jaam nawet du ma jaam parlo du ma jaam jur man jaamab yàlla kon nag fii laay nekk Cheikh Sidi daal di xam ne kon léegi kii ëpp na loxoom wala da ko fay bàyyi daal di gànt di màgg ko dima ko dikk moom foofu la nekk ba benn bis nee na suñu wajur moo na ko nettali moo am bis kii tubaab bi wax ne dafa bëgg ñu liggéeyal ko ak curi mooy foofu ñuy yeew seeni fas nee na foofa nag bariwut ay ñax ak yëf lu ñuy wax caxatu maam yàlla moo fa am ak raga gi siñ yi demee daal yuy am dégg nee ñu wut ca caxatu maam yàlla moom di ko rabat ngir bëgg ko defar curi boobu nee na fañ koy defee nag sëñ baa nga nekk ci xayma benn xayma rek lañ koy jox fu mën a nekk liñ ci des lépp ci naaj ci bitti la ñu nekk ñoom bu dee bëccëg dañuy xat-xatloo ci faro bi ci li nga xam mooy yorandaaw xayma bi bu dee guddi dañuy fanaan ci ndenn feefee gi mu nekk ci xayma ba di bind ñoom ñu nekk ca naajoo di rabat noonu tubaab ba daal di dikk di leen seet si ba mu dikkee daal tàmbal di leen wax lu ko neex naan bu leen seen sëriñ bi liggéeyloo ngeen def ko lu baax moo leen liggéeyloo ngeen di ko def lu baaxul dégg nga di wax lu ko neex am na fa koo xam ne kii nag nee na dafa foŋ maanaam bu ngebee it ay bëñam day feeñ nee na mu daal di koy xool daal di nekk kii dafa may reetaan daal deltu gannaaw di ko dóor kuntaa ba kooku xaw a kiris mu daal di ko fay bàyyi di joor sëñ bi ca kaw Abdou Khadir Thian la wala ki demee ne moom ci ñi nga xam ne jege woon nañ sëñ bi fekk na ma nga fa mu daal ne yoxet daal dem ci sëñ bi fa xëy ba ne ko tubaab bari dafaa ñëw dafa mel ne dafa tàng ba mu ngi mel ne ku lay woo sëriñ bi daal di ñànk xalima gi daal di bokk téere bi daal di ŋàbbu kii bi daal di wax mu tàng dikk ba mu dikkee ba di leen jub tubaab ba daw gàttandu ko daal di koy fóon ci ndeyjoor ak ci càmmooñ daal di ne ko dama di kon doon seet si taalibe yi ci liggéey bi muy liggéeyal bëgg naa ci sant naa ci rafet na waaye nag daf ci am koo xam dafa ma doon reetaan ba dóor naa ko ba mu ne dóor naa ko rek sëñ bi daal di mer lool daal di dóor nag di bokk ci moom kaay leen ne ñu daal ni dil mel na ay xar daal di wax ci kanam tubaab ba tëb sotti taxaw ci gannaaw sëñ bi di rab bi di lox mu daal di muuñ daal ne gis ngeen ko dafa ñàkk jom ba dee dafa defeen damay wax ne dóor leen ko wala rey leen ko reylu ma dóor lu ma dafa am lu ma leen bëgg a xamal tey rek moo di coono bi metti na tumuraanke gi metti na doyadal bi metti na waaye da ngeen di xam ne maa leen ci jiitu woon te noo ko ànd fi ñu toll kon nag te coono bi du boo xam ne buy wéy la ndax balaa yàgg noonu ñëpp daan fi jóge dellu ci sunum réew génn ci balaa yàgg coono yëpp wàcc ci yéen ngeen wàcc ci coono yëpp génn ci yéen kon nag as gor coono ba àdduna sax dafa yàggul waxuma laa boo xam ne am na fu muy yem. Sëriñ Tuubaa taalifi na fa téere yu bari Shahaadatu Tulaab ak Nahju Qadaa'il Haaj ak yeneen téere yu bari fa la ko sëriñ bi defee ak Wakaana Haqqan ak téere yu bari Shahaadatu Tulaab ci wàllu grammaire la ko sëriñ Tuubaa taalif. waa Mauritanie ñoom dañuy as gëstukat te boo ko xam nañ lu bari ci sëriñ bi ñuy borom xam-xam yi ak nit ñu baax ñi ak ñëpp daal di wàllu di ko gën di gëstu lu ñu gën di gëstu rek di gën a gës kiimaan sëriñ bi foofu ñu xam sëriñ bi lool yàlla def moo diggante yóbbu googu ak jaxasoo googu ñu jaxasoo ak yéem googu ñu ko yéem ci wàllu yëpp loolu tax na wëllëre jóge ci boo xam ne seen diggante ak sëriñ bi wëllëre wu mat sëkk la wëllëre wu rëy la. ñu koy yóbbu Mauritanie bëggoon ko suul bëggoon kenn dootu ko dégg kenn dootu ko gis kenn dootu ko xool ndax ay borom xam-xam ay fóore ñoom la nekkal ay borom juddu yu rafet ndax sëtu yonent bi fi la juddu bu rafet yam ñoom la nekkal waaye ba ñu demee la ñu bëggoon amuñu ko ndax lan ndax naari ñoo wëlbatiku gis ci moom xam-xam gis ci moom mbaax gis ci moom yiw gis ci moom wilaaye ñu wëlbatiku topp ci moom ñu bari ci moom sax ci naari sax xaj na du ñuy ay taalibe ñu bari waaye dañu nekkoon ay xaritam te fekkoon na moom nee na bi mu gën a nekk ndaw daraan seet ci naar yi famille naar bu ne mu tànn ca benn xarit koo xam day xaritoo ak moom
daal ndaxte xam na ne ay nit ñu baax lañ te nit ñu baax loo ko gën a bari la day gën a baax moo tax dafa bari woon ay xaritu naar ba mu fa demee nag nekk ci seen biir ñu xam mbaaxam xam yiwam xam jikkoom ju rafet moo tax léegi au lieu mu gën a suul waaye dafa gën a jóg ca kaw ndax dafa daal di am naar yu ko doyloo jébbalu ci moom nga xam ne li mu am ci ay taalibe mauritanien yu jébbalu ci moom kenn xamul lu mu toll ñenn ñi mu séq ak ñoom yiw séq ak ñoom baax séq ak ñoom kóllëre doonte sax ñoom mën nañu nekk leneen mën nañu nekk ay tijaan wala ñu nekk ay xaadir kon daal la ñu bëggoon ci yóbbu Mauritanie amuñu ko. dikkam gànnaar yàqul dara ci liggéey Sëñ Tuubaa waroon liggéeyal suñu borom ndax fii la jotee werd bi nga xam ne moom la murid di jëfandikoo. bokk na ci li ëpp solo muy histoire doo ko fàtte mukk muy al wirdul maxuus min allahi bi wasitati rasulihi wirdul maxuus fa la ko Sëriñ Tuubaa jote ci bisub ajjuma ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ginnaaw laylatul xadri. yàlla dogalit koor googu mu fi njëkk a woore lu am solo da am sëñ bi dabe ko fi muy gisee na fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàqazatan mooy gis na ko comme ni mu leen gisee nii gis goo xam ne du ci gént du ci lenn dafa jàkkaarloog moom nee nañ ci weeru koor la ci mujj koor gi nit sax am na ko ci dolli ne ci guddig laylatul xadri maanaam guddig ñaar fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci la ko gisee mu jox ko wërdam wi nga xam ne tey moom la murid yi ñu ci bari di jëfandikoo ci ñu koy tudde al wirdul maxuus min allah bi wasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam dégg ko ci ngëneel yu baree bari bi mu ko joxee ñaanal ko ci lu baree bari bokk na ci lim ci wax nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu ko joxee nee na ko wérdi wi ku ko jëfandikoo da nga nekk mu'min muslim muhsin mooy da nga nekk jullit bu mat sëkk jullit boo xam ne li ko war lépp mu koy dana koy def da nga ko doon wax na ci dégg na ci yu bare bare ci wérdu woowu moo tax kon ba léegi ñi ngi dénk suñ mbokki murid yi nga xam ne taalibe yi Sëñ Tuubaa képp koo xam ne yàlla man loon la ngay jëfandikoo wérdu woowu nga jël ko di ko def ndax kat baax na loolu nee nañ ba tey benn mbokkum naar moo xam ne bind na ci Sëñ Tuubaa nee na nga ne bokk na ci ñi teewoon jamono yooyu booba sëñ bi dee na woowoon ñoom naar yi fi nekkoon ni taalibeem ku ñuy wax Mouhamad Abdoulaye al Alawi la teewoon na ko nee na sëñ bi da leen woo ni leen wax leen wérdi wi li ko ci yonent bi dig lépp ak ni mu ko joxe ne leen nag kaay leen képp koo xam ne yaa ngi doon jëfandikoo waneen wérd ca mën koo booleeg moom bul bàyyi woo booleel ñaari wérd yi ndax ñaari leer la Sëñ Tuubaa noonu la gise woon leer ci kaw leer la ci ay taalibeem noonu waxal nee na ku ci àgg nag ci ne mënoo def ñaari wérd yi waa nga yoroon bu njëkk moo xam wérd xaadiriya la wala chazaliya wala tijaniya wala waneen wérd nee na nag ca nga dib taalibeem da nga yem nag ci wérdam yi mu yor kon ndax comme mooy sa sëriñ moom nga jaayanteel wérdam nga war di jëfandikoo sunu borom xamal ne ko li ngay wut nekkul ci ñii nga koy wute nekkul ci fii nga koy wute ci kenn la nekk muy rasulullahi lenn la koy mayit muy liggéeyal ko ba am ngërëm mu daal di wax ne fa jultu baynal ulama wal awliya bi niyati wa amali wa xawliya kay laa yeddi umri ithaaba li husni sanin qaadal ihtisaaba xattan saraftu ama ay sasin ila xidmati xayril alamina zilwala doon naa wëndeelu di dem ci gaay yu baax yi fu ma yaakaar lu baax dem fa sonn ngir am ko ba jëmmi jamono sunu borom subhanahu xamal ne ma li ngay wut ci rasulullahi la nekk dallani allahu ala muhammadin wa xaadali muhammadin di samadi léegi nag waaye ba mu wëlbatikoo nag bàyyi ñooñee jaayante ak yonente bi ne amatul benn sëriñ bu dul rasulullahi amatul waneen wird wala beneen jumtukaay bu muy wute yàlla lu dul alquranul karim bu bàyyi ul yawma rasulal mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa uhaidullah ala axsil kitab bi xidmatin lil mustafa babi sawab ba mu defee loola ña seen gis-gis ak gut ca loola surtout lenn ci ñi nga xam ne ak fenn ci barab yi nga xam ne fa la daan wute loolee dañoo daal di jàpp ne kat moom kat lii mu def tey rëccu rek moo ciy mujj ndax fii ay maamam ak i baayam daan wute lu baax mu tàmbale woon fii wut lu baax bu ko fi bàyyee di ko wute faneen ak ci laneen it du ko am kon nag sunu borom subhanahu mi nga xam ne ci digalam la doon defee loola bu demee nag ba la mu doon wut di ko sakku sunu borom subhanahu defal ko nag bokk na ci tiraanga ja mu delloo ko fa nga xam ne fa la ñooñee doon xalaate loola fa la ay maamam ak baayam daan wute lu baax mu defal ko fa tiraanga joo xam ne moo ëpp fuufi ndolle la nga xam ne moom la fa ay maamam ak baayam daan wut ak lañ fa daan amee kon loolu doo bokk ci sirru dem gim dem fa fee ñu defale ko tiraanga joojee te loolu sëriñ bi ci teraanga jël la ci gën a rëy mooy wérdul maxuus woowu nga xam ne sunu borom subhanahu moo ko jox ci ndigal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy moo digal yonente bi mu jox ko yonente bi feeñu ko ci gànnaar jox ko ci Sarsara gi mu jotee wérdu murit bari woon nañu fi daan ñëw di ziyaara di jébbalu ak di bind ay kaamel di ko indil hamdi wa shukri liman kulli bihi saara
lahu ridan duna suxtin inda sarsara lahu sanaa'i wa ridwaani bila saxatin musqaada lii min bani daymaana ansaara lillahi kulli lada abaari makrumatin min hartaxalna wa fiha jamma man zaara inna allazina ila sarsara qad qasaru ziyarati faaraqu daarini aw zaara ma tënk ko mooy mi ngi sant yàlla bu baax a baax di ko gën a sant ci yàlla moom yàlla mi nga xam ne léppam ci moom la koy delloo mi ngi koy sant bu baax a baax te méréwu ko nag surtout nag bi mu nekkee Sarsara gi lahu ridan doona soxtin ànd Sarsara maa ngi koy sant bu baax Sarsara gi ndax Sarsara lañ fi amee maa ngi koy tagg maa ngi gërëm yàlla bu baax a baax du ma ko mere mukk surtout nag bi nga xam ne indil na ma ci waa Banu Daymaana ay nit ñoo xam ne ñoo ma jàppale xëy na ñoom fii lañ ko fekk si woon jàppale ko fi baax a baax boobu mi ngi wane ne yàlla yow sama lépp yow laa ko jox ci teeni tedd nga yooyu nga xam ne ma nga nekk Sarsara abaaru makrimatin mooy teen yi di suñ tuwaa jubloon lillahi kulli la daa abaar mooy ay teeni tedd nga yi mooy teen yi booba xëy na ay siyaan la woon bokkut ak teen yi ñu xam léegi mooy benn ngi nii am na nekk fii ci biir lillahi kulli la daa abaaru makrimatin wax na ci ne mi naa taxal naa fi jaman zara foofu nag fa laa nekkoon mujj naa fa jóge waaye nag bari nañu ma fa siyaare si ci ñu baax a baax bari na lool ñu ko fekk si bari nañ bokk na ci xeet yooyu nga xam ne tudd naa leen tëje xasida googu nag lu neex loo xamante ni ñun yàlla ñu ci dugg mooy inna lazina ila Sarsara xasadu ziyaarati faaraqu daarini aw zaara ñi nga xamante ni siyaare si nañ ma ci Sarsara taqalikoo nañ àdduna ak alaxira ak i bakkaar yàlla ñu dugg ci ñaan googu ndax kat ku ne xam ne ne sëñ wàllu yi ziyaare ko ba muy dund ak ziyaare ko ginnaaw bi mu fi nekkatu benn la kon ñun am nañ tiyaabay ziyaare si ko ci Sarsara yàlla ñu dugg ci ñaan googu ak mboolem jullit. sëñ Abdoulaat mi nga xam daa dégg yoo xam dafa ne ba mu waxee loolu foofu na ko garaat bu fekk waaye ba fee mu nekk ci bérébam bii ci Touba ku ko fa seyaar rek tàggoo nga bakkaar àdduna ak alaxira kon nag foofu ñu ko foofu itam ba tey béréb ba lu mat a seyaar la ndax loolu barke bu mën na faa des. ginnaaw Sarsara Serigne Touba sancoon na tamit fii Jaraariya digganteem ak Sarsara toll si ñaar fukki kilomètre ak juróom lépp ngir liggéeyal suñu borom. Serigne Touba nag may yi ko yàlla may bari na lool waaye jàng nañ ci mbindam ne li ko yàlla may bi nga xamante ni ñëw na fii nga xam ne moom la ñuy wax Jaraariya dafa mel ne dafa dollee ko gën a bari loolu kon ñu xam ne béréb bi lu am solo la ñu ngi koy fàttali ko rek ci xasida goo xam ne Serigne Touba moo ko wax ne xad jaa anil xayru min rabbi bi takraari laa siyama inda biiril xayri jarraari xamdi wa shukri li rabbin qaadali minanan fi sirri wal jahri mahbuban lil abraari li qaadi yumnu sihaabil Mustafa maliki wa kaana lii laa yurini charra fujjaari shukri li baaqin qadimin qad xamaa qibali an kulli suu'in bi faydin minhu li jaari lahu shukuri la daa xurrin qad intasabu ila aliyin bila aadin wa xarraari salla wa sallama baaqin la sharika lahu ala allazi su'lu aataani bi takraari mooy mi ngi sant yàlla bu baax wane ne yàlla andil na ko xéewal yu bëree bëri fu nekk surtout nag bi nga xam ne nekk na fii nga xamante ni mooy Jaraariya kon mi ngi sant yàlla ci loolu mi ko may xéewal fu nekk mi ko gën a may it fii ci Jaraariya ci lay wax na ci mi ngi sant yàlla bu baax a baax ci dëkk gi mu dëkk ak sangu si tedd si bokk ci àll yi mooy giiru alawi yoon yi nga xam ne ñoo dëkkoon fii ci Cheikh Ahmadoun Beddi bokk ci ñu ngi koy sant yàlla bu baax a baax kon daal loolu bokk na ci li nga xamante ni xew na fi Sëñ Tuubaa nee na xew lu baax yàlla may na ko ba tey waaye nag surtout bi mu nekkee fii di leen fàttali rek ne sëriñ si nekkoon fii donte ci beneen tarixa lañ nekkoon muy tarixa tijaaniya nekkoon awliya yu mag teewut nag fonkoon nañ Sëñ Tuubaa loolu nag mooy melokaanu ñun ñu njëkk ña xeeti iñaananteeg ak wujje xewtoon loolu musta xew ci ñoom dañoo jàppoon ne tarixa yu wuute yi teew da leen a gën a boole ndax rek li am solo mooy lenn ñun ñëpp wenn yoon lañ jaaroon lañ bëgg a jaar muy bi jëm ci yàlla fi ñu koy jaare nag bunti daa wuute noonu lañ gis moo tax ñoom ñu fonkoon nañ ko loolu bari na lu doxoon seen diggante ak sëriñ bi lool bokk na ci Cheikh Ahmadoun Beddi mi ku ne xam ne ne kilifa la woon lool ci ñi fi nekkoon ñëpp ay dongaam la ñoon mos naa yónnee ci Sëriñ Touba leetar ne ko dama bëgg boo ko setee yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga nuyul ma ko xam ngeen wax jooju wax ju am solo la ndax rek dèjà rek neetaral na ko ne ko yow da nga gis yonente bi nee na Sëriñ Touba toog ab diir ginnaaw bi yónnee ko ne ko yonente bi fay na lam nuyoo ak sa sëriñ ba Cheikh Ahmad Tidiane wax ko ci wax ju baree bari ci ay bayit ne ko alayka sallama allazi xad xaddamak ala ashirika wa ala qadamak alayka sallama allazi la yantahi ruqyuhu lima ilayhi yastahi mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi la yëkkati sa kaw bokk yëpp ba nga gën leen a kawe nuyu na la bu baax a baax mi ngay jot lim nuyoo Cheikh Ahmad bin Cheikh Ahmadul Hafiz moomu kontaan loolu ci loolu delloowaat Serigne Touba ba tey yeneen ñaari bayit di ko ndokkeelaat ci nuyoo boobu mu ko andil di ko wax ne ko raddu salaami min habibin jaa'i tadiqu anhu ahruful hijaa'i taxiyatun axla ilayya min zahab wa xayrihi min maalihi lazi yahab mooy andil gi nga ma andil nuyoo bi ci sama soppe boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bég naa ci lool ba nga xamante ni mënu ma ko bind li ma sama mbégte moom mënu ko bind
nuyoo boobu nga ma andil mu jóge ci yonent bi moo ma gënal lu ma mën a am moo ma gënal wurus moo ma gënal xaalis. sore bi tubaab bi sorole woon sëñ Touba ak waa Sénégal terewul woon mbooloo mu bari di ko fa fekk si rawatina bi mu nekkee fii ci xumaag. daara ju mag amoon na fi comme niñ ko xamee léegi Touba rek mbooloo moo xamante ni dañuy wàcce alxuraan bis bu set te duñ ko xool nee nañ nag fii ñu fi daan jàng alxuraan ñu mokkal alxuraan la ñoon daawuñ ko xool ndax rek ñu fàttali ko tuuti ci taarix bi nga xamante ni sëñ bi mi ngi gànnaar dane woon maam Thierno da ko sàttal ci taalibe yi bala ko fekkee ne fekk si nay ko am kàttan nay nit ku yiw doomi soxna ku baax a baax nay koo xamante ni mën naa jàng alxuraan te du ko xool ak yeneen sàtt yu mu ci delli woon nga xam ne ñu bari neen jox sëñ Mat Lo Dagana mi nga xam ne Dagana ji looloo ko indi ci moom dëkkutoon Dagana waaye Dagana la nekkoon booba ci frontière bi kuy ñëw bala nga fay jaar si ci moom nga jaar mu xool la ndax sàrt yi sëñ bi wax mat na ci wam den kon daara ji mi ngi fi woon waaye noonu la composé woon sëñ bi dafa bëggoon nit ñi gën a mat fekk ko fi noonu lañ fi nekkee woon donte yoon yu bari woon na jafe-jafe loolu booba ñuy dogale ci yoon yu nekk fi bari na loolu yoo xam te ni xew na ci waaye teewut noonu la daara ji doon doxe sëñ bi nekkoon na fekk njabootam sëñ Bachirou moom nga xam mi ngi foon magi taalibe yi ñu bari bari nekkoon nañ fekk sëñ bi sëñ Afe Ñang ñu bari bari sëñ bi fi ñëw dégg naa bi nga àndoon ak sëñ Abdou Dia moom ngeen xam sëñ Abdou Dia doyelu lu bari ci mag ñi fekk si woon nañ fi Serigne Touba Cheikh Sine ñu bari bari ñi ci gën a siiw nekkoon nañu ak sëñ bi fii waaye nag comme noonu ma la wax rek sart yooyu lañ fi doon ñëwee ku fii ñëw sëñ bi na laa sartoon sart yooyu ne na daje ci yow nga doog fee ñëw loo xam maam Thierno noonu la ko doon defee. ginnaaw bi mu liggéeyee suñu borom ci gànnaar diirub juróomi at fii ci xumaag la sëñ Touba jógee dellu Sénégal ci ñaar fukki fan ak juróom ci weeru avril 1907. وجهت كلي للودود الصمد إلى خدمة للمصطفى محمد الحمد والشكر معا لله على النبي ولد عبد الله لله بذكر الحكيم أنقلب مع النبي ولد عبد المطلب بدد لي bi Serigne Touba nekkee ci yoonu gànnaar bi bari woon na ay nit yu dégg ay mbiram dem dajeek moom daal di jébbalu waa dëkk yi di Garak ak Tigmatin bokk nañu ci ñu njëkk a jaayanteeg Cheikh Ahmadou Bamba. bi nga xamee ni tubaab bi jël na ko mu war dem gànnaar mu ñëw dugg ci boyal ci courrier gi saxaar gi wàcc beneen ndax beneen boobu caa jaar bëgguñu woon mu wàcc waaye daf leen ñaan ñu bañ mu paam saxaar gi yàqu foofu la ñu jox ko kaw mu wàcc julli fa ñaan fa la mu doon ñaan door duggaat ñu déparaat ba mu ñëwee Rosso mu bind leetar fekk am na ñu ko waxoon ni ko ci taalibaam la war nga jaar Garak ñu baax lañu Amadou Ndiaye Mabé ak waa ji Mbay mu ni leen duma jaar Garak ndax Garak ba ñu baaxee dafa yàgg te man fu ma fekk baax dama ko yóbbu kon damaa yóbbu ci bërëb baax daa fekk ñu bon ma defar leen waaye du mu fekk baax ma yàqu ko mu daal di sànni jox leetar ku ñu wax karp boobu ma fa teg jaay bitik foofu leetar ba jox ko benn kanot mu ci Rosso mu jox ko mu jox ko karp mu yóbbante leetar bi am ko demoon ci mu jox ko mu indi ko Garak ñu jàngale bi ñu sëñ bi ma ngi ci dafa jàll ci Dagana ma ngi jëm gànnaar ñu dogale ko ñoom sorbo lañu kilifa yëpp dem dogale ko yéen di waxtaan ak moom bay ngoon jot ñu bëgg a fanaan ak moom mun leen yéen di ngeen dem ndax léegi am na daanu ne ko man damaa fanaan ndax am na li suma laaj am na la ma teerlu mu ne ko yow da nga war ñibbi ndax dajal soxla ci dëkk ba mu ñëwee fekk nu ba marfal gaañu mu ne leen jigéenam mu ne leen man kii ma gis du sëriñ man nag jébbalu naa ci moom doy na ma ba ku ñu wax baari mbiiti ne ko ku yow de kolo doy na ma jébbalu ci moom gànnaar gupp jébbalu ci moom muridiya fekk naa ci samay maam suma maam bi suma waajuru yaay ku ñuy wax Baara Faal mu bokkoon ci taalibe yi àndoon ak sëriñ bi ak ku ñuy wax Mahmoud Fall mu bokkoon ci ñi daan def xasaay ci kër sëriñ bi murid bi fii ne mooy bi nekk ci Garak ndax sunu maam Baara moomu ak Mahmoud Fall moomu Garak la ñu gën a foyte foofu la ñu jëlee tariqal muridiyya. ci waa gànnaar njëkk a jébbalu ci sëñ Touba bokk na ci Cheikh Sid Ahmed Ould Soumour ay sëtam yi nekk fii ci Bourdida ci biir Nouakchott nee nañu seen maam
bi mu déggee ne am na sëriñ bu mag tubaab bi indi fii ci gànnaar ci la dem dajeek moom ca timirkaay daal di fay jébbalu. Sëriñ Touba bi ñu jox ko Baba Wuli Cheikh Sidiya ñu wax ko mu gardi ko moom mu dem moom jaar na foofu ci boorum timirkaay ci benn place ñu wax ko Zoyratel Hibat te jaar na ci benn place ñu wax ko Taslah boobu bu jaaroon foofu sunu maam mu ñëw foofu pour ziyaare ko après loolu mu nekk taaliba. seen maam da ko dégg rek daal dem foofu. waaw. ko dégg am na ku ñëw fi rek mu am dem seeti ko. waaw. sama maam dafa dem seeti ko foofu dégg na moom mu ñëw foofu dem seeti ko mu nekk taaliba. ci wetu Cheikh Sidiya Baba la tubaab bi indi woon Serigne Touba Cheikh Sidiya Baba ku yàggaloon dox tànki jàmm la diggante Serigne Touba ak nasaraan yi. Cheikh Moussa Ould Mohamed Ould Cheikh Sidiya di sëtu Cheikh Sidiya Baba ñu fekk fii ci Bouti Limite jàngal nañu ay way yoo xam ne Cheikh Sidiya Baba wayoon na ko Serigne Touba. jàngal nañu tamit ab bataaxal boo xam ne maamam moo ko bindoon Serigne Touba di ko wax mu fexe jàmmoo ak tubaab yi. bi sëñ bi jàppanteeg tubaab yi Cheikh Sidiya dox na ci bu baax a baax ngir tubaab yi may ko jàmm. lettre bi Cheikh Sidiya moo ko bindoon Serigne Touba bi mu déggee ñu ne gouverneur Ndar bi woolu na ko li mu ko ci wax mooy ginnaaw bi ma la nuyoo maa ngi sant yàlla bu baax a baax maa ngi lay xamal ne mënoo ñàkk gaaw dem wuy ji buuru Ndar boobu kooku lay woo maa ngi lay dénkit boo demee na nga def li mu lay digal te na nga ko li muy dégg ci yow li ñu lay tuumaal ba tax moo lay na nga ko jégglu bu baax ci loolu boo demee ci noonu la ko waxee woon moom ci waxee nu tey nag wax ju leer rek maa ngi ñaan yàlla nag yàlla na yàlla tawfeexal ci yàlla na yàlla sàmm ne ko giñ naa ne bu fekkoon ne li ma la ragalal ñu def la ko ngir boo wuteeg loolu boo wuteeg ñoom tubaab bi du ma sore ak yow ci wax ji ma lay wax ngir bañ laa déranger bëgg ma laa déranger waaye nag bañ xam pexey tubaab bi ak fi ñu nar a mujj ak yow rek moo tax ma lay wax lii di la xamal ne mbiri xëy bi yeeyi mooy yi fàddu comme yi nga xam ne moom la sëñ bi yëgoon ba tax moom fi dinoon dal ci tubaab yi ak yooyu la yàlla yënkee wala yu mel noonu yooyu yëpp mën nañ si ne ko taawil dana nangu it mën naa nekk it njuumte léeg-léegi donte sax mucc na ci ñaar yooyu wala nit ki ba tey seytaan yi mën na ko muuroo léeg-léegi ba tax muy am fit di def yenn yi waaye ala kulli xaal li gën nga xam ne mooy ay teggin mooy sàmmanteeg zahir sharia bitik sharia di ànd ak moom it li nga xam ne moom moo xew ndax seytaan yi kat ku nekk mën na laa gaañ mos naa gaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci julli ak keneen yàlla dimbali ko ak yu mel noonu lu mel noonu yàgg naa am kon daal loolu yàlla luñ la mën a wan ak lu mu rëy rëy it na nga ko bàyyi xel gaañ yi ne seen pexe am na su bari am na doole lool. ca Nouakchott ci gox bii di Luxar Baba Ould Haroun Ould Cheikh Sidiya yor na fa ab bataaxal bu Sëñ Tuubaa bindoon maamam yor na fa itam beneen bataaxal boo xam ne maamam bindoon na ko tubaab yi naan leen li ñuy waxal Sëñ Tuubaa dara amu ci. Cheikh Sidiya Baba a écrit la première lettre qu'il a écrite aux Français. Elle est ici, en leur demandant, donnant des informations fiables sur Cheikh Ahmadou Bamba, en leur disant que tout ce qu'ils ont appris à son encontre n'est que boba fabriqué par des ennemis à lui. ca Ayn Salama ca biir désertu Mauritanie ba fa la ñu fekk maître Ahmed Kelly Ould Cheikh Sidiya moom it mi ngi dëggal diggante jàmmoo ak xaritoo bi doxoon diggante maamam ak Sëñ Touba firnde gi di waxande wi nga xam ne Sëñ Touba mu leen ko joxoon. nekk Sëñ Touba ca gànnaar li ci gën a siiw bokk na ci diir bi mu def ci Sarsara fii la jotee wirdu murit te ki mu ko njëkk a jox mooy Ahmed Ould Assane di maam ci Mouhamed Yidikh mii. nee na ñoom famille yàgg ay surafa baax yàgg ci lislaam lool yàgg a jaxasoo ak Serigne Touba jaxasoo bi dëgg-dëgg mi ngi tàmbalee ci maamam ñu koy wax Cheikh Ahmed bin Hassan nekkoon ku jaxasoo ak Serigne Touba ba sax nee na ñoom liñ jàpp mooy ki Serigne bi njëkk a jox wirdu murit bi fii ci Mauritanie loolu lañu jàpp am na ñit lu koy firndeel ñoom ku sëñ bi fonkoon la nee na Sëñ Touba daanaka wax ne bari na ci naar yi nekk fii ñoo xamante ni jël nañ ci man werdu yi waaye am naa sikk sàkk ci ñoom ginnaaw bi waaye nag ba mu des yow ne la wóor ne it sak yow li mal sak fay boo génnee àdduna da nga ko xam Sëñ Touba fonkoon na ko loolu ba tax na wax na ci moom ay bayit muy maamam jooju di bayit yi mu wax leen juzita yaa ahmadu xayran tuhmadi bi jaahi man samaatuhu muhammadu sallallahu wa sallama alayhi rabbuna man talab naazimu zi minhu munan bila sabab nee na ko Sëñ Tuubaa dana ko yow Ahmadu yàlla na la yàlla fay ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ku jaxasoo nag sëñ bi la am na fukk sëñ bi tegoon
nee na it loolu yàgg na maamam jooju baayam dañ koon wax Xasan ba tey noonu la jaxasoo nag Sëriñ Touba nee na moom la Sëriñ Touba waxoon ci moom wax ju siiw a siiw booba sëñ bi daa noppi daa ñëw rek mu koy doog a gis sëñ bi ne ko ndax yow du yaay Asan te fekk mosu koo gis kooku ne ko waa ku la ko wax sëñ bi ne ko de lu ma jort la waaye jart naa ne dëgg la kooku ne ko waaw dëgg la Xasan de laa tudd sëñ Tuubaa tey ci loxo bi ne ko na nga xam ne jàpp naa la ngay sama xarit jàpp naa la bu baax a baax dootuma tàggoog yow Xasan moom bëgg loolu ne ko dimbali ma loolu nga xam ne bindal ma ko ci kayit jox ma ko sëñ bi woy ko ñaari bay yow siiw yooyu mu wax léegi arju lazi minhu yaatil fawzu wal minanu an laa yuxayyiba maa tarjuhu yaa xasanu waalam bi annaka xillun lii wa annaka laa yansaaka fillaahi min sir wal alan mooy ne ko maa ngi yaakaar ci yàlla mi nga xam ne dara nëpput ci moom na la wóor ne doo li nga yaakaar da nga koy yow xasan jàpp naa la xarit nee na maam jooju bayit yooyu da koo jël bind ko fukk ko Sëñ Tuubaa bindal da ko dencoon daan ne bu faatoo nañ ko boole moom dencaaleel loolu bokk na ci seen relation. Sarsara gi bare woon na waa Gànnaar yu ko fekk si woon bokk na si ñoom axlu Atfaaxa Umar. Cheikhna Cheikh Ahmed Bamba alaaqatu bil usra qadima. nee na kër gi kër la goo xam ne gu bokk ci kër Serigne Touba yi seen relation ak Serigne Touba yàgg na seen maam Mouhamadou Luj Faaxa Omar baayam moo njëkkoon a fekk Serigne Touba bokk na ci groupe bi ñu daan wooyee mbooloom Sarsara mooy groupe bi ñu àndoon ak Serigne Touba fii ci Sarsara nee na ci la seen maam bokkoon moo ci nekk ab diir seen maam génn àdduna nag doomam ji mu fi bàyyi woon di maamam moom mi toog Mouhamadou Luj Faaxa Omar jël kóllëre googu waaye nag doomam jooju dolli na ca moom dund na ak sëñ bi lu yàgg-yàgg ba sëñ bi bàyyi ko fi nekk na ak sëñ bi njaareem nee na it ay taalibe lañ lool ñoom loolu lañ doon ci seen maam. ñu bari ñu daan fekk sëñ Touba daan nañ ko bindal ay kaamil alxuraan di ko indil lii di wane fonk gi sëñ Touba fonkoon téere yàlla bi. ñoom famille bi famille la boo xam ne famille alxuraan la loolu mooy li seen maam daan def Mouhamadou Luj Faaxa Omar jàng alxuraan ak jàngale ko. ci la yoroon njabootam géppit muxtaar ak ñoom ñëpp yàlla dogal na it bi ñu ànd ak Serigne Touba noonu la ñu àndee woon ak moom di ko bindal ay kaamil nee na nag Serigne Touba dafa amoon yoon woo xamante ni noonu la doon jëflanteeg bindikati alxuraan yi ñi ko daan bindal bari na lool ku bind ñëw day jóg xool ko listixaara ñaan laaj boromam ndax téere bi daraa ngi ci wala déet. benn yoon nee na moom maamam bindal na sëñ bi ab téere indil ko sëñ bi def noonu mu doon def nee na bu ñu ko mosaa jox téere day jóg téye ko daal ne marhaban bi kalaami rabbil alamin mooy maa ngi bég bu baax a baax ci waxi yàlla ji tedd ji nga xamante ni mooy ñoom nee na loolu mooy li nga xamante ni moom la seen sëñ bi daan def ak alxuraan bis nee na maamam bindal na sëñ bi ab téere bi nga xamante ni sëñ bi jox na ko sëñ bi xool ko ci noonu ne ko sa téere bi day rafet na lool waaye am na lu may jàmbat am na sàdda goo xam ne moom nga ci bàyyi maamam tontu sëñ bi ne ko xanaa mooy sàddak na suuma zukkiru mooy gi nga xam ne moom laa fàtte nee na biñ ko ubbee xool ko ndëkkate woote noonu la demee woon sàdda googu nga xam ne moo nekk ci kaaf bi moom la fàtte woon ñu def ko noonu nee na sëñ bi bég lool ci moom daan ne ko tàllal sa loxo ma jox la alxuraan wax ko ci wax yooyu. sama maam baala wax nañ ma ni sëriñ bu tedd bi mos na ko digal ni naka bindal kaamil ci loxoom daanaka def mu bind ko mu am rakkam boo xam ne bi ku ñuy wax daan faal moo ko dàq loxo mu ni ko naka ci bindal dara bi mu ñëwee ci sëriñ bi jël kaamil bi teg ko ci dënnam mu ni ko baaral nii la de waate sa loxo bopp laa wax mu joxaat ko yeneeni kayit mu delluwaat nag bindaat kaamil bi ci loxoom jébbal ko sëriñ wax nañu itam ni moom Baara Faal moomu bi mu génnee àddina sëriñ bi ci njaareem dafa wax taalibe ni ñoo julli salaatul gaayib bi mu jullee ba noppi. ginnaaw fonk sëñ Touba fonkoon alxuraanu karim ak xam-xamam bi jaaxaloon waa Gànnaar bokk na ci li taxoon ñu topp ko ay karamaam. سنين الشيخ بمبا أنا أشهد في أسرة تحبه من صميم قلوبها. nee na Serigne Touba li wér te wóor mooy ñoom waa Mauritanie ñëpp ak fonk waaye nag famille bi mu bokk di ahlu aqi nee na gën nañ ci am
béréb loolu surtout moom famille bi nga xam ne moom la bokk nee na ak bëgg sëñ Touba lañ xam moom lañ doon seeni maam nee na sëriñ Touba nit la ku yéemu koo xamante ni am na yum ràññikoo yoo xam ne am na solo lool waaye bi gën a rëy ci li nga xam ne sëñ Touba ràññikoo na ko mooy sëñ Touba colonial yi bu Touba bi dañ ko bañoon nee na bañ giñ ko bañoon doy na sëkk daraja ci sëriñ Touba bañoon nañ ko moom bañoon nañ it ku ñuy wax Cheikh Maawal Ayni lool am na ku ñuy wax Cheikh Xamaawulaay colonial yi bañoon nañ ko jot leen fi naan ñoom ñetti ñooñu nee na loolu daraja la ci ñoom lool ndax ku ne xam na ne donte am na yeneen kilifa yu fa nekkoon jëflante woon ak ñoom jëflante diplomatie booba ba taxoon ñu jubóog ñoom waaye ñii nanguwuñu woon loolu booba ba taxoon tubaab yi bañ leen fi leen ku ne xam na ne nag nee na loolu bokk na ci kiimtaani sëñ Touba yi ni ko ñooñu bañoon moom ñoom ñooñu nee na it sëriñ Touba ràññikoo na ci yu bare bari bokk na ci lim ràññikoo ni mu fonke woon téere yàlla bi di bindul téere yi di ko séddale loolu nee na kii maan li kon liggéeyal na alxuraan bu baax a baax sëriñ Touba ba tey ràññikoo na ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lool nee na nag ñoom seen famille bi ci côté boobu kii nañ ko ci bu baax tey nañ ko ci bu baax a baax nee na maamam ñu ngi koy wax Babaha Mouhamad Fall Mouhamad bin Ahmad Laqib Babaha mooy maamam nee na ku jaxasoo woon ak Serigne Touba la lool te fonkoon ko lool nee na Serigne Touba mos naa jël benn leetar yónnee ko bind ci ne ko loolu am lu mu ko boole leetar ba defe naa mbubb la maa tay la sànni mbubb benn manto nekk ci. mu ne ko addiye la joo xam ne Aïcha ummul mu'minin soxna si Yonent bi moo la ko jox daan ne ko nag am na lu nekk ci biir leetar bi nag loo am na leneen lu ci ànd nag ci yóbbante bi loo xam ne du feeñ dara da ngaa faatu ñu yéemu bañ ñëwee bagage ya leetar bi kenn am na ci leetar bu ci ànd boo xam ne kenn gisu ko dara rek bis bi nga xamante ni Baba faatu na lañ doo gis leetar boobu ndax Sëñ Tuubaa loolu la ko waxoon ci kii boobu nee na it bokk na ci li dox seen diggante moom Baba maamam jooju nit mos naa ñëw ci jotaayu Sëñ Tuubaa ni ko Baba faatu na Sëñ Tuubaa xool ci asamaan si ne déedéet Baba di mi ngi dund ak room tàggoogu mi ngi dund ba léegi nee na it biñ gëstoo loolu noonu la demee Baba nekk na di dund kon dox seen diggante bari na. Cheikh Mouhamed Boun Ahmed Misk di cheikhu murid bi gën a mag jamono yi ñu toll ca Mauritanie mool na ab téere di ci fësal yooyu karaama. Une fois Serigne Touba avait demandé à Mohamed Ould Thiamar de partir voir en wolof de lui dire telle chose. benn bés Serigne Touba dafa yónni woon benn xale naar bi Mahmoud Ould Salama xale boobu nag gànnaar la màggee woon déggul woon wolof xale bi ni ko dégguma wolof ci arab Serigne Touba tey ci nopp bi ne ko waxal te la Mahmoud Ould Salama tàmbalee wax wolof ak làkk yépp karaame Serigne Touba yi ak mayug yàllaam tax na ba tey mu am ay jeexital ci biir gànnaar. Cheikh Ahmadou Bamba huwa min Serigne Touba personnalité internationale la yemut Sénégal yemut Mauritanie yemut ci région fleuve bi rek déedéet génn na fees na àdduna lii tegtale loolu bari na gis nañ ay wayam fu ne la ko nit di waye nee na rek ci misaal ku ñuy wax Ismaïl Youssouf an-Nabahani moom mu nekkoon Liban gis nañ wayum woy Serigne Touba kon daal loolu la ci njëkk seere personnalité la boo xam ne bu international la mbiram jote woon na fépp. وبخصوص المجتمع البيضان والمجتمع الموريتاني فقد كان هذا الشيخ معروفا ومبجلا ومرجعا وأذكر على سبيل النكتة أنني عرفت اسمه قبل أن أعرف بعض رجال الحي الموجود هنا في حينا. bu dee niveau fii ci Mauritanie nag nee na Serigne Touba ak am na fi place boo xamante ni daanaka néew nañu ko fi am nekk na kuñ fonk kuñ màggal ci ñëpp ci mag ñi ak gone yi ñëpp teel koo xamit nee na li koy tegtale turu Serigne Touba moom xam na ko bu yàgg a yàgg ca am na ñum dëkkal ci benn dëkk ñoo xamante ni xamagut seen tur loolu moo lay xamal ne tur wi fees na seen nopp kon. لقد مثل هذا العالم الرباني والقطب مرجعية وملجأ وغوث إياه لجأ إليه المواطنون المسلمون في هذه الناحية تحت وطأة قيم الاستعمار التي كانت تدوس البلاد. nee na nekk na ko xamante ni représenté woon na lu am solo mooy ku ne xam na ne jamono colonial bi ñu fi nekk jafe-jafe yi bari na lool nit ñi nekk ci jafe-jafe waaye Serigne Touba nekkoon na koo xam ne nit ñi dañ daan dellu ci moom ci yëpp nekk ko daan xeetli ñëpp nit ñi ci lépp ci côté yëpp nag ci côté xam-xam ci côté ndimbal ci côté ruux mooy ci côté baatin sa diggante ak sa borom
nekkoon na daal kon delluwaay boo xamante ni bii yëf yi jafee Touba colonial bi nekk fi nekkoon na delluwaay boo xamante ni ñëpp dañ daan dellu ci moom. أحمد بامبا هذا الملجأ الذي يلجأ إليه المواطن العادي ويجد فيه رجاء والطمأنينة ولا يزال يمثل هذه المرجعية وهذا شيء متجذر في المجتمع الموريتاني حتى أني أتذكر أني وأنا صغير كنا نلقن أبيات نتعوذ بها فيها ذكر بعض الأقطاب ومن بينهم الشيخ أحمد بامبا وسابع الأقطاب بامبا أحمد من مثله في الغرب ليس يوجد. nee na sëñ Touba comme noonu mu nekkoon di yaakaar koo xamante ni ñëpp dañ daan dellu ci moom ca ku demit sa yaakaar ji nga yaakaaroon yàlla faj ko loolu nee na lu sax la ci ñoom sax na fépp waaye ci ñoom mujtamaa Mauritanie sax na lool ci ñoom lool. nee na moom mi ngi fàttaliku sax bayit boo xamante ne bi mu nekk xale ñoom ñu bari seen mag ñi dañ ci daan musul dañ ci daan ñaan daal di ci faj seeni aajo di nee na bayit wu siiw nga xam ne jàpp nañu bu ñu ko mosaa ñaan luñ am luñ bëgg yàlla dana leen ko defal mooy bayit boo xamante ni dafa am borom xam-xam yoo xam ne dañ ci doon def tawassul ci leen ci ay xutbu am ku jël way yooyu mottalee ko waneen bayit ne wasaaminul xadimu bamba ahmadu wa misluhu fil gharbi la sëriñ judu bayit woowu di siiw ci ñoom boo xam ne dañ ko daan ñaan di ci saafaraw nee na Sëriñ Touba dëgg la fekk ko fi waaye nag xam na ci moom lu bare bari ndax jàng na ay mbindam yu bind nee na yu bare bari yi Sëriñ Touba taalif jàng na luñ bind ci moom ñëpp muy ñuy bind di wax ci moom lu rafet jàng na it li nga xam ne xarbi yoon yi mooy tubaab yeeg ñi mel noonu li nga xam ne wax na bind nañ ko Sëriñ Touba loolu ba tey leer na ko moo tax nee na xam ne ci moom lu bare bari. هذه الشخصية مهمة في تاريخ الإسلام عموما في تاريخ هاي المنطقة بالذات. nee na li muy wax rek mooy Sëriñ Touba personnalité la boo xamante ni bu am solo la ci àdduna monde islam bépp surtout nag suñ sous-région bi nekk di Afrique nee na foofu la gën a garawe nee na personnalité la bu mag a mag a mag boo xam ne bu am solo la. ليس على المستوى العلمي والروحي اللذين قد بلغ فيهما شيء كبيرا اعترف له به جميع الناس ولو خصوما ولكن أيضا على المستوى السياسي والاجتماعي. nee na Sëriñ Touba kawe na lool ci niveau yu bare bari ñaari côté yi nga xam ne ci la ko ñëpp di reconnaître muy wàllu xam-xamu zahiram ak wàllu xam-xamu baatinam mooy ni mu daan tarbiya ak ni mu noonu ni mu meloon àgg na ci daraje yoo xam ne nee na ba ci ay noonam sax mujj nañ ko nangul reconnaître nañ ko ci ne àgg na ci foo xam ne kenn musu fa àgg waaye nag nee na dafa am beneen côté bu sëriñ bi yëkkatiku lool muy côté social am ak côté politique am boo xam ne moo am solo lool moom bëgg na ci wax tuuti incha allah. لقد مثل الشيخ أحمد بامبا رحمه الله ظاهرة فريدة من نوعها في هذه المنطقة ولذلك تناقل الناس جيلا بعد جيل أخباره ونكته وقصصه التي تدل على كثير من الأهمية على المستوى العلمي وعلى مستوى الطرافة وعلى مستوى الروحانية. nee na Sëriñ Touba andil nañu lu yéemu ñun waa Afrique gi loo xamante ni am na solo lool loo xam ne lu ñu soxla woon la cam néew lool nee na lim indi am gum am solo nit ñi teew guñ koy teewoo tax na ba tey ba àdduna tukki ne doo de gis ñoom mag ñi solo woon nañ ko jógee fi bàyyee xale yi di ko solo ba ci suñu setaat yi loolu lépp léegi li muy tegtale ci ne Cheikh Ahmadou Bamba bàyyil nañu niveau bu kawe kawe ci xam-xam bàyyil nañu ndono lu rëy rëy loo xamante ni kenn dootu ko fàtte nee na loolu lu am solo loo xamante ni Sëriñ Touba def na ko moo tax ay mbiram ba faw ñoo gis rek day mel ne ñoo gën a yittewoo ca ñi leen fare ginnaaw it dañu mel ne dañ ko gën a yittewoo. Cheikh Ahmed Boun Bédi nekkoon kilifa tijaan bu mag fii la tëdd ci Jaraariya Cheikh Ahmed Boun Bédi moom la Sëriñ Touba nekkaloon fii li kii nekkoon tijaan kii doon woote yoonu murit terewul woon ñu àndandoo woon nekk ci jàmm. Sëriñ Touba ak lu ñu sunu maam wax dafa nekkoon fii ak sunu maam yi ak sunu cheikh tariqa tijaniya comme cheikh Mohamed El Hafid Ahmed Badi Taya dañu nekkoon fii di xidma l'islam comme aujourd'hui man maa ngi nekk fii je suis maire d'Erkiz ancien maire d'Erkiz et maa ngi xam ni duumu réew bi mais réew bi encore jaar na te moom lu baax comme Serigne Ahmadou Bamba. baax rek ñoo fi nekkoon
wante wuute woon nañ ay naanukaay loolu ay mashrab kii fee la jëm kii fee la jëm waaye nekk tawfeex bokk na ci tawfeex yàlla tawfeexal Sëñ Tuubaa bi mu fi ñëwee loolu mel na ñooñu bari woon nañ ci nit yàlla yi nit ñu baax ñi waaye gën nañoo ànd gën a bennoo dafa ma ne nekk gi fi nekk sabab la woon ci gën a bennoo kàddu nit ñu baax ñi fi nekkoon ñëpp loolu ci tawfeexal ko yàlla tawfeexal la bokk. عرفنا من تاريخه ورأينا من آثاره أنه قارب ووفق بين الجماعات اجتمع حوله الطرق التي كانت موجودة التجانية القادرية الشاذلية وهنالك مسائل كبيرة مسائل خلافات كبيرة بالعلم كان له رأي فاصل وموقف موفق لها كنت الآن أشير إلى في مذاكرتنا. أنا Serigne Cheikh Ahmadou Bamba nekkoon na comme ni mu waxoon léegi rek ku daan boole bi nga xamante ni ñëw na fii ci Mauritanie lim fi fekk bari na ci tarix yi fi gënoon a siiw tarixa tijaaniya qaadiriya chaadiliya nee na boole woon na tarixa yooyu yëpp jàppe woon leen muy benn noonu lañ doon dundee ak moom noonu la fi nekkoon ak moom. fii ci Xumaag fi Sëñ Tuubaa mujj dëkk kilifa yu bari ci waa gànnaar toppoon nañu ko fi. dafa jaaroon sunu kër fii à peu près vers 18 kilomètres d'ici mu ñëw fii mu mujj fii mu nekk fii ba tukki ci fer Sénégal. ndax bari woon na ci naar yi ñu ñëwoon fii di ànd ak moom. yu bari waa Mauritanie gaal presque waa Mauritanie yëpp dañ ko doon seet si fii fekk si këram ay taalibe yi. ginnaaw bu mu jógee gànnaar ñibbi Sénégal bari woon na waa gànnaar yu ko topp si woon ba njaareem waa axlu idda wala xaaj ci la ñu bokkoon ñaar nit ñoom sax la Sëñ Tuubaa yebaloon ñu ajali ko Makka booba sëriñ bi mënul woon dem ndax résidence surveillée bi mu nekkoon. Cheikh Abdoul Wadoud ak Sidi Mouhamadou Lo moom la sëriñ bi jox ci li ma dégg ay mbuus. lu nekk ci moom yàlla rek moo ko xam. ñu ne zaadu mu ballaxoon. dafa leen jox xaalis boobu da nga xam ni dafa leen wax ñu jaar ci Liban ñu jox ko Youssouf Nabhani jaar nañu foofu gannaaw boobu ñu dem Makka. waa gànnaar yi way Sëñ Tuubaa ak njabootam bari nañu lool bokk na si ñu gën a siiw Alaaji Baba Ould Mouhamed Fall. فأكرم بشهر فيه سافر شيخنا وأكرم بما قد ناله الشيخ في السفر تفرد للمخدوم فيه وربه وصاحبه من صحب مخدومه نبر. ginnaaw way yi ñu way Sëriñ Tuubaa waa gànnaar fokk nañu bu baax lépp loo xam ne Sëriñ Tuubaa la bokk. kii ma yor dallu Sëriñ Tuubaa mu ngi nekkoon ci sama maam jox ko sama papa Mouhamed ibn Amar al Yaqub kii dàll bi. daal fu ñu ko jëlee woon fii Sarsara wala Touba. njaarim la ko jóge sëriñ bi moo ko may mu denc ko ba mu faatu jox ko doomam sama papa kii yéreem dafa màggoon waaye nit ñi doon ñaan toujours ay barke bi kii yére sëriñ bi encore ci sama maam après sama papa après ci man la jóge ma ko ñaan sama papa. bi sëriñ bi moo ko dagg jox ko. daf ko joxoon benn kii yére la daf ko joxoon benn. xaftaan la benn mbubb après ñu koy toujours suñu feebaree wala ñu am soxla wala dara ñu koy jox ci jaboot yi ak xale yi ak kii nag bindam la bindu loxoom kii bindu Serigne Touba mi ngi nekkoon ci maam bi après sama papa mu may ma ka man ci xale yi ndax man maa ka ñaan dama bëgg ma yor ka fonk nañu itam lool xasiday Serigne Touba. الحمد والشكر معا لله على النبي ولد عبد الله لله بذكر الحق أنقلب مع النبي ولد عبد المطلب بدد لي شمل عدو غاشمي ربي بجاه المصطفى بن هاشمي لي جاد ربي بنوال قد أناف بالمنتقى المختار من عبد مناف دعائي استجاب بالمخفي ربي بالمختار من قصي أسأله نيل المنى بلا استلاب ولا غرور بالنبي ابن كلاب لي جد بخير واكفني مضرة ربي بجاه المجتبى بن وره طيب فؤادي بروض صعبي لي أبدا بالمنتقى ابن كعبي يا الله يا العرش والكرسي
صلي بتسليم على اللؤي. يا رب سخري جملة المطالب بلا حساب بالنبي بن غالب. بديع سخر لي كل الشهر وكل يوم بالنبي بن فيري. يا خير ناصر وخير مالكي انصر وملك لي بابن مالكي. خبيئتي وعزتي ونضري كونك لي فليكن بالنضر. نضر العدا وليهب جنانه بالمنتقى المختار من كنانه. يدري بما به أنير خيمه وغيرها بمن أضاء خزيمه. اجي جنابي من جوار مشركه ومشرك بالمصطفى بن مدركه. بارك لي اللهم في قياسي بمن جعلته ضياء رياسي. انصر جنابي عند سير وحضر ولك قربني بجاه بن مضر. تفضلا علي ربي أن أزار فيك وفي خير الورى نور نزار. تفضلا علي ربي أن أزار فيك وفي خير الورى نور نزار. هديتني يا خير هاد قد وعد أنجزت لي الوعد بأفضل معد. وهبت لي فضلا إلى الجنان يرفع كلي بالنبي العدناني. بركة الصديق والفاروق جامعة المجموع والمفروق. أكرم رب العرشين النورين ووالد السبطين بالدارين. ثبت صحابة النبي الأتقياء عليهم الرضوان مجرى الأشقياء. نفل عين من له حيزوم مع الرداء فجندهم مهزوم. رفع أهل بدر الإسلام وزحزحوا الفجار والظلام. باء بما يسوء الخناس وسر من له أنا خناس. بان لنا التوحيد والفقه معا تصوف بمن إذا ناق معا. هدية الله الودود الصمد أبقت حياتي بالنبي محمد. هدية الله الودود الصمد أبقت حياتي بالنبي محمد. وجهت كلي للودود الصمد إلى خدمة للمصطفى محمد. الحمد والشكر معا لله على النبي ولد عبد الله. لله بالذكر الحق أنقلب مع النبي ولد عبد المطلب.